asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine juróom-ñetti fan ci weeru gàmm ci atum junne ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ak ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru octobre ci atum ñaari junne ak ñaar fukk. juróom-ñetti fan nag bokkul ci lim yu fàtt yi bis bu rafet la manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. bu dee bisub altine bi liñ ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. ñaanuk bis bi yow yàlla nag ma njëggal lu bàyyi koo fi yow te nga yërëm ma ndax yow yaay jéggalaakoon bi tey yërëmaakoon bi. allahumma ixfir li maxfiratan min indik warhamni innaka antal ghafuru rahim. xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dindil lor ji nekk ci yoon wi kon danañ la bindal yoolub ku saraxe. xadiis bi ahmad moo ko nettali. waxtu julli yi suba danañ ko julli juróomi waxtu ci guddi wu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn. tisbaar benn waxtu ci bëccëg wu tegal fukki simili ak juróom ñett. tàkkusaan ñeenti waxtu ci bëccëg wu tegal fukki simili ak juróom ñett. timis juróom benn waxtu ci ngoon wu tegal ñeent fukki simili ak ñett. gee juróom ñaari waxtu ci guddi wu tegal juróom fukki simili ak ñeent. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu ci suba yu tegal benn simili di so juróom benn waxtu ci ngoon wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin